dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. beneen aalam moom la ñu tuddee aalamu taasir da nga télévision mi ngi na le nga jël loolu commande bi ne ko tey mu tàkk est-ce que da ngaa bës bouton bësoo ko ondulation bi moo yebal ay ceeñeer mu jeexital nga def ni mu yokk nga def ni mu wàññ ndax laal nga ko laaloo ko lii la ñu tuddee alamu taasir nga jël téléphone portable ne allo Washington mu ne allo seetal diggante bi benn cers wax bi dem lan la alamu taasir la ba ñuy jam puso ya di jat muy jeexital ci Seydina Muhammad yonent bi feebar na yàcc mënta yëngu bu yàlla deful woon li rek du gën gisoo catholique yi ñu ne Isa doomu yàlla la ndax li mu judd amul baay te doomu yoon la bu fekkoon Muhammad du feebar rek kon ñu ne yàlla la te yàlla bëggul kenn bokk ak moom Muhammad abdullahi wa rasuluhu yàlla daal di yebal Jibril ak Mikaayil ñu ñëw wax Seydina Muhammad ne ko dañ laa xonjom mu yebal Seydina Ali ci benn teen bi bari na ay tur waaye bi ci siiw mooy biiru Raawna ñu dugg ci biir fekk teen baa ngi xonq ba mel ni deret ñu yëkkati doj bi ci biir gis estati ba ñu génnee ko daal di ko andi jàng falaqe ak naasi aaya bu ñu jàng rek benn pas daal di dagg aaya bu ñu jàng benn pas daal di dagg ba mu jeex tàkk Seydina Muhammad jóg mel ni ku ñu tënkoon tinki la sallallahu alayhi wa sallam feebaram googu moo ñu jig ñu nangu ne nit la ak lu mu rëy rëy doomi aadama la yàlla ne xul waxal xul na nga jottali xul na nga leeral neel auzu maa ngi muslu bi rabil falaqi ci borom dàngaral yàlla mi nga xam ne mooy andi bëccëg mu leer naññ foo tollu séen te dara mënu ko fi jëlee bu lu moom yàlla ma ko fi jëlee doole bi yàlla def ba jëlee fi lëndamaayu guddi andi leeraayu bëccëg foo tollu di gis maa ngi muslu ci dooleem googu moom yàlla mu dox sama diggante ak lépp luy yàq sama dund falaq dàng falaq fàng falaq dung ci biti xul neel auzu maa ngi muslu bi rabil falaqi ci boromuk fàng borobul falaqi bi rabil falaqi boromuk dàng bi rabil falaqi ci boromuk fàng-fàngara falaq am na ñu ne falaq teen la ca safara dañoo toog benn bés rek am lu ne dim ñëpp daal di tiit am ku ne lii day du jàmm dënnu ci noor yonte yàlla Muhammad ne du dënnu de ba yàlla bindee safara ba léegi dafa am benn doj bu rëcc jëm ci benn teen bu ñu tuddee falaq léegi la soog a yegg ci ron yal nañu yàlla musal ci safara bu ñu ubbee falaq waa safara yëpp dañuy yuux ngir tàngoor ba kon neel maa ngi musal bi rabbil falaq ci borom falaq min sharri ci ayu maa lumu fu mu fi nu mu fi fu mu fi lu mu fi nu mu fi maa xalaq lu yàlla munti bind lii naaw lii watatu lii darngu lii xotti suuf si lii féey lii dund ci ndox bu génnee dee lii dund ci ngelaw bu duggee ci ndox dee lii dund ci safara bu génnee ci safara dee saar bi fii la yem li ci tegu daf koy commenter wa min shari maa ngi musu ci ayu min shari ghasiqin ci kukk isa wax ak bu ne taruus bu guddi demee benn taruus li làqoon yépp feeñ doole bi nga def noonu la yow yàlla maa ngi muslu fii ngeen déglu fi dara mooy bëccëg leeral na waaye dafa làq guddi lëndëmal na waaye dafa leeral bu bëccëgee li ngay gis mooy mulku waaye bu guddee da ngay gis malakut da ngay gis jabarut bëccëg mulku rek ngay gis mooy néegi garab yi géej yi oto yi waaye bu guddee da ngay gis malakut da ngay gis jabarut da ngay gis biddiw yoo xam ne
boo taaloon otoraay boo taaloon oto boo xam ne heure bu nekk mi ngi daw 186 000 kilomètres ci benn minute mu daw ba ñett at réew ma muy yegg mooy biddiw boobu ngay gis. lii may tudd du ati suuf atu lumière la atu lumière diggante fi ak jant bi rek 150 millions kilomètres la. biddiw bi ñu gën a jegeñ suñu diggante ak moom ñetti atu lumière la yu teg genn wàll ñeenteel mooy 3,4 atu lumière. boo taaloon oto léegi jëm foofale oto bi di daw 186 000 kilomètres ci benn seconde taxawul paanul fa muy yegg gannaaw ñett at yu teg ñeenteelu dogit biddiw boobu moo gën a jegeñ suuf si gannaaw jant bi te lii lépp ci ron asamaan si la nekk moo tax bët mënut a gis asamaan li ñuy gis nii ay biddiw la. benn jigéen bu jur téeméeri doom bu nekk jur téeméeri doom muy ay sët bu nekk jur téeméeri doom muy ay sëtaat jant bi benn la ci ñooñu la. bu guddee boo téenee dangay gis lu mel ni sànke bu weex jóge gànnaar jëm penku lii la ñu tuddee majara tubaab di ko tuddee classique. benn jigéen bu am téeméeri doom bu nekk am téeméeri doom muy ay sët bu nekk am téeméeri doom muy ay sëtaat jant bi benn la ci ñooñu te ñun suñu diggante ak jant bi 150 millions kilomètres la. te am na beneen suuf bu nekk suñu gannaaw ñu ko tuddee planète Mars Jupiter Saturne ba keroog nga yegg ci bi mujj Baluto di 599 millions kilomètres digganteem ak jant bi. te kooku ni mu toppee jant bi noonu la toppee beneen jant te lii lépp ci ron asamaan si la nekk ba bu njëkk bi te téeméeri million ngi jant gisagum nañ leen ca jant bi benn la. asamaan bu njëkk buñ ko sànnee ci asamaanu ñaareel bi daf koy wonno. yéen ñu jàng géométrie cercle ci biir cercle bi nekk ci gannaaw moo gën a mag bi nekk ci biir. ñaareelu asamaan si ñetteel bi noonu la ko gën a ngandee ñi nekk ci asamaanu ñaareel mënuñoo gis asamaanu ñetteel naka ñun mënuñoo gis asamaan. bekkar nga yegg ci juróom ñaareel ga lii lépp boo ko sànnee ci course yi day mel ni jaaro boo sànni ci ndànd foy bu lu yow mi ko sànni kenn yëgu ko. boo jëlee course yi ak ngandaayam nga sànni ko ci kaw arache day mel ni nga taxaw ci océan Pacifique géej gi màgg gën a màgg ci àddina bi nga sànni ci puso demin ba yow sa déggoo ko. kan mooy yàlla? allahu wallah laa yaarifu llaha illa allah fattaidu fa diinu diinaani imaanun wa ishraaku. kon wa min charri maa ngi muslu gaasiqin ci ayu kukk isa waqabu bu ne këris ànd ak lëndëm heure boobu nga xam ne ñi ciy jóg mooy jinne yi kondorong yi njuuma yi kiyaaf yi ndegment yi jaan yi heure googu yow yàlla lépp lu ciy yëngu nga musal ñi ci. wa min charri nafasaati fil uqad. nafasaat mooy ñuy jël ay pas di ko ëf di jat nga musal ci ay ñooñu jël ay wëñ yu ñuul wëñ yu xonq wëñ yu weex di ci jat di ko jox jigéen ñi ñuy téye bopp góor ñi di leen alak yow yàlla nga musal ci ñooñu. jeeg bu rafet bu xees bi ci dëkk bi ne du sëy mukk te lu moromam yi am mu am ko képp ku laxas ak moom da nga torox. boo dee président da nga folleeku boo dee sëriñ sa lijaaba dana dem boo dee borom alal da nga ñàkk boo dee borom daraja da nga sàppi. jigéen safaray lolli la laa xayra minhunna wala budda minhunna boo ko jegeñee mu tàll ba nga tàng boo ko soree nga liw. comme munoo ko jeexal nag jël ci loo mën a ànd ak jaamu yàlla rek. jigéen tóor la bu démb moo dàq bu barke démb bu tey moo dàq bu démb bu ëllëg moo dàq bu tey kon loo ci am na la doy waaye nag jigéen bu ma gis xam lu mu woddoo fa ngay mujjee mooy fil uqadi ci seen pas yooyu doo too talati sa kër waaye moom ngay tal loo war a yóbbu kër ga moom nga koy yóbbul. kon nga musaluñ min sharri ci ayu nafaasaati laale nga xam ne jabraan la
wala tariyaax la wala ñengo la wala luxus la wala déebaa déeb la wala xonjom la ay pangol lem nga musal ci bu ñuy ëf fil uqadi ci seen pas yooyu la wa min sharri nga musal ci ayu xaasidin aji añaan isa xasada saa su feeñale ayaanam isa sarfun li ma yastaqbilu min azamani xaafidun li sarti mansubun bi jawaabihi isa liy dikk la aji añaan fi ak feeñalul añaanam boppam lay lor waaye bés bu demee bi feeñal añaanam ci lay tàmbalee lore noonoo yépp dana jeex ba mu des noonoo goo xam ne li ko lal mooy kañaan kullu adaawa qad turja izalatu ila adawata man adaka min xasadi mboolem noonoo dana jeex waaye ku la noono ngir añaan du jeex mu saa soo dollee ko rek mu gën a futt waaye mere ponkal yéen doo ñaaw rek mere ponkal yéen doo ñaaw doo ko dóor doo ko song kon min shari nga musul ci ayu xaasidin aji añaan isa xasada saa su feeñalee kañaanam ñeetaan baax na waaye añaan baaxul ñeete mooy lan li mu am yàlla na gën a dolle ko te man it naa am waaye li mu yore yàlla na ko ñàkk ma jël ko du ko ñàkk mu yàlla nañu yàlla dimbale yaa rabbi